أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه bokk ñu bokk yàlla salaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi nuyu sangu yu góor yi ak sangu yu jigéen yi di ñaan yàlla mu defal ñu tawfiq ak tey seen mingu suñu mbir jotal ñu suñu mboolem càkkutéef ci barke Seex al Islaam Cheikh Ibrahima Niass al-Kawlaxi Tijaani radiyallahu anhu ñu ngi ñëwaat suñu waxtaan ci Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu ci xasida yi nga xamante ne Cheikh al Islam Cheikh Ibrahim al-Kawlaxi Tijaani radiyallahu anhu moom moo ko taggee ci Tuxfatu at-Tayyibul Anfaasi mu ne suma xarit topp nga téye sa daaba gi lëxyeen ab diir bi daarin ci kër bi saxra ci saxraaba maanaam ci Algérie la ci namu dégg nga masxati rax si seexi mooy rotuwaayu bopp sëriñ fii nekk na ci rotuwaay boobu noonu ihtidaau gindeeku bàyyi mu ne na nga téye sa daaba bi daaba mooy waruwaay moo xam fas la wala mbaam wala gëlëm dégg nga wala lépp loo xamante rek ñu ngi koy war mu ne nanga ko téye nag ci kër gi nga xamante ne foofu la Cheikh Tidiane juddoo dégg nga mooy ci Aynu Maadi ci Algérie wala rek nga ne teel sa dégg nga xalima bi ab diir dégg nga ngir yaxal ñu dégg nga juddoog Cheikh Tidiane bi nga xamante ne mu ngi ko juddoo ca Algérie ci Aynu Maadi mu ne nekk na nag ci rotuwaay boobu nga xam ne Cheikh Tidiane rot na foofu mu ne ab gindeeku waaye mu ne mawlidul xatmi juddoog aji mottali ji te mooy Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu mi nga xamante ne moo mottali wilaya xaama nafsin ci 1150 ci gàddaay yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam waaw ci junne at ak téeméer ak juróom fukk ci gàddaay yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam mu ne ci la Cheikh Tidiane juddu mu ne tajalaa feeñ na sayidan sang bi taaxiran di aji laab wuwa moom Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu anhu zuka u jant la waaw mu ne sang bii di Cheikh Tidiane de juddu na nekk ko laab nekk itam jant waaw dégg nga mu ngi juddu nag ci atum junne at ak téeméer ak juróom fukk ci gàddaay yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam bàyyi mu ne wa taraba yaroona baynal abayni ci diggante ñaari baay maanaam mooy baayam ak yaayam Cheikh Tidiane juddu na mu ngi juddoo ci diggante waajuram bu góor ak waajuram bu jigéen najiban yadaway tedd waajuram yooyu mu ne ñu tedd lañ murxadar xayshi yadaway naat ci dund dégg nga tëxtëxoo nekk na ci suufam allah laawu xéewal bàyyi mu ne radiyallahu anhu Cheikh Tidiane mu ngi juddoo ci diggante ñaari waajuram mooy bu góor ak bu jigéen ñooñu waajuram yooyu nga xam ne dañu tedd lañ waaye itam ñu naat dund lañ seen dund dafa naat dégg nga dund gu baax lañ am dégg nga mu ne nekk na ci suufa dund googu nag xéewal mu ne ñu yàlla meen ay xéewal lañ xéewal gu bare Cheikh al Islam Cheikh Ibrahima mu ne tayiba teey na an nafsi bakkanam wal fi xaali ak jëfam adiban aji yaru la xusna simtin aji rafet ci melol dégg nga bi duni yi mu ne yées na ko al nujabaa u way tedd yi waaye mu ne Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu anhu bakkanam teey na ak jëfam waaye itam ku yaru la waaw Cheikh Tidiane ku yaru la waaye itam ku rafet melo la dégg nga rafet na melo rafet goo xamante ne dégg nga yées na sax nujabaaw yi sax yées na mu ne yées na ko nujabaaw yi waaw nujabaaw yi
lu ñuy rafet ci melo ak lu ñuy rafet jikko ak seen bakkan li muy tey yëpp Cheikh Tidiane moom moo leen gën a dégg nga am melo yooyu noonu moo leen gën a kawe ci melo yooyu noonu radiyallahu anhu bàyyi mu ne xafisu zikri aji mokkal la alquran wasta saabihin xaamin ci digg juróom-ñaari atam xan suyuqin ci sëriñam ba min dunihim yées na ko kurama aw waaye tedd yëpp Cheikh al Islam Cheikh Ibrahima mu ne radiyallahu anhu mu ne Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu anhu mokkal na alquran ci digg juróom-ñaari atam xam nga da ngay dégg doo demee ca murit Ibn Baba mu ngi fay wax ne Cheikh Tidiane mu ngi mokkal alquran ci juróom-ñaari atam lu wër la waaye Baye dafa wax ne ci digg juróom-ñaari at yi la ko mokkal laata juróom-ñaari at yi mokk di mat sax Baye mu ne Cheikh Tidiane mu ne Baye mu ne Cheikh Tidiane mokkal na alquran dégg nga wax mu ne ci sëriñam nag la ko mokkale sëriñam boobu nag mooy Muhammad ibn Hamu radiyallahu anhu moom moo ko jàngal alquran ci riwaayu Wars mu ne waaye tedd yi sax yées na ko Cheikh Tidiane moom moo leen féete kaw radiyallahu anhu Baye mu ne suma taaxat topp soppuloo na nag nafsu bakkanam al imaami njiit li xelmin ñeel xam-xam yàlla yemal la ko ñeel himmatu yitte loxo ñeel na ko xal yaa u bu kawe Baye mu ne nag gannaaw ba nga xamee ne Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu anhu mokkal na alxuraan ba pare dégg nga mun na si la soppaloo bakkanam nag dégg nga xam-xam ci la bëgg nag xam-xam gannaaw ba nga xam ne mokkal na alxuraan nag li mu bëgg nag mooy mu teg ci xam-xam waaw mu dal di yëkkati itteem nag ba mu kawe dégg nga mu yëkkati itteem ba mu kawe nag ngir am xam-xam googu noonu Baye mu ne warawaa soloona ba doxalumin lenn ci xam-xam xan mabruka ci mabruk Baye mu ne Cheikh Tidiane nag jàngee na lenn ci xam-xam ci sëriñ bi ñuy wax mabruk waaw su ma rabbi topp borom bi axtaa jox na ko loo ñeel ko moom Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu anhu maa yashaaw lu ko soob gannaaw loolu nag yàlla moo balal Cheikh Tidiane xam-xam ci lu ko soob waaw dégg nga wax ci la ko yàlla ubbi nag ci xam-xam mu nekk mbell la boo xamante ne mbell xam-xam allahu akbar Baye mu ne radiyallahu anhu xaada xuus na seex yi sama sëriñ bu huura kulli olomin géej bépp xam-xam waaw mu ne gannaaw loolu nag Cheikh Tidiane mu ne xuus na géej bépp xam-xam Cheikh Tidiane xuus na ko kalla lottu na xan darki sëx wi jot lefam alolama u borom xam-xam yi dégg nga wax mu ne borom xam-xam yi sax lottu nañ ci jot lefu Cheikh Tidiane ci jot Cheikh Tidiane ci xam-xam waaw lottu nañ ci jot Cheikh Tidiane ci xam-xam radiyallahu anhu Baye mu ne xaalimun aji xam la ma xuulal olomi xam-xam xel xam-xam bi nga xamante ne sa xel moo koy xalam maanaam ngay xaatir ci pay yàlla bi dégg nga Cheikh Tidiane xam na ko waaw wa man xuulan ak xam-xam bi nga xamante ne dégg nga ñu ngi koy toxalee ci këyit xam-xam bi nga xamante ne ci këyit lañ koy jëlee maanaam dañ ko bind Cheikh Tidiane tam xam na ko lool wa yuxti def na ubbee fii xal bi ci xol bi al adwaa u leer mu ne yàlla nag moo ubbi xoli Cheikh Tidiane bi nag def ci leer waaw dégg nga Cheikh al Islam mu ne radiyallahu anhu saaqilan aji sopp la nafsoo bakkanam bi taatin ci topp mawlan borom bi mu ne nag bakkanam nag dégg nga sopp na dégg nga topp borom subhanahu wa taala maanaam jaamukati yàlla la woon da doon jaamu yàlla waaw bakkanam bi daal dafa da ko ñoŋal rek ci jaamu yàlla waaw naasitan aji sawar loola fil xeebaaret ci jaamu yàlla waaw toppkati yàlla la waaye itam jaamukati yàlla la waaw dégg nga
ku sawarloo boppam la ci jaamu yàlla al ahda ay cëram yépp da ko sopploo ci jaamu yàlla waaw moo tax mu ne saaqilan aji sopp la nafsoo bakkanam bi taati ci topp mawla boromam bi dégg nga soppaloo na bakkanam bi daal ci topp boromam bi subhaanahu wa taala waaye itam mu ne naasitan aji sabar loola fi xebaadati ci jaamu yàlla al ahdaaw ay cëram sawar loona ay cëram ci jaamu yàlla waaw bàyyi mu ne woo huwa moom Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu anhu yaranu mu ngi jaax maanaam mu ngi xool jàkk maqaama kulli faridin maqaama bépp aji wét waaw maqaama bépp aji wét rek Cheikh Tidiane mu ngi jaax dégg nga di ko xool maqaama boobu noonu wa bi haza lii tafaawata faat na al-uzama way mag yi mu ne loolu sax faat na way mag yi dégg nga wax ji waaye nag Cheikh Tidiane moom dafa njëlbeenam rek dal di xool rek maqaama xutbu yu mag yi dégg nga pour àgg fa bàyyi mu ne munziran aji dundal la moom Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu anhu sunnatur rasuli sunna yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi xarbin ci sowu jant waaw dégg nga ko ci maanaam ci Algérie ak li ko wër maanaam bu ñu waxee sowu jant foofu mooy Algérie Maroc ay Libye dégg nga ñooñu dëkk yooyu nga xamante ne réew yooyu nga xam ne ñoom ñoo wër Algérie Cheikh Tidiane dégg nga dundal na fa sunna yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam baxda an xat amaataha gannaaw ba nga xamante ne rey nañ ko alxudamaa way jiitu yi waaw mu ne gannaaw ba nga xamante ne nag way jiitu yi rey nañ sunna bi foofu noonu waaw bañu reyee sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci sowu jant Cheikh Tidiane mooy ki ko dekkal ba ñëpp xam ne lii mooy sunna yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam waaw kon nag ñu ngi yemandi fii tey ndax xasida bi dafa ko gudd incha allah bi ñëwaatee suba ñu mottali ko lépp luñ ci juum yàlla ñu ko yàlla jégal lépp lu ci baax yal na yiw ñeel ñu wa ma zalika ala llahi bi aziz wasalaamu aleykum wa rahmatullah